mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm mu mel ne nag Gaynde Njaay gën doon xaar nag xeexum njaago du jeex li nga xam si mooy Olof Njaay wax na ko xeexum njaago du jeex vraiment nag man état bi tey rek nga am ngeen problème nag vraiment nag Jean Branco gis ngeen ko instant bi ñëw na fi nga xam moo di réewum Sénégal ni ngi tey daal conférence de presse bi nga xam moo di avocat yi Ousmane Sonko yi doon nañ ko def daal tey rek lañ ko gis kenn xamul sax nit ñi sax ñooy laan ko xanaa sax yow da ngaa dugg ci gaale wala fan nga aw mu mel ne nag tey nag Ousmane Sonko nag vraiment nag am nga ay patriotes yoo xam se ne nag ay ñi nga xam se ne moo di avocat patriotes yu mat sëkk nag ñëw rek pour am déterminé rek pour rek mën a def li nga xamante ne si ne moom moo di défendre mu mel ne nag Jean Branco loolu nag daa am déterminé boo xamante ne nag vraiment nag boole wucceeg wax président 2024 incha allah Ousmane Sonko. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis